la baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya waaw ku xam dara ci ab cër xam nga ne sëñ Tuubaa du moroom kenn benn naar dafa ne ci gànnaar bi ñu jàppee sëñ bi yóbbu ko ci géej gi fekk da ko bëggoon lool daa ko waxtaanee ak Cheikh Sidiya Mouhamad al Hayy Abdul Hayy la tudd mu ne sëñ bi gaa ñi mbaa yàkkamtiwu leen waay mu ne sëñ bi mu ne Cheikh Sidiya man de si Ahmadou Bamba ni ma mel ci moom ci xër bala ma am jàmm rek teg ko bët mu ne ko dinaa la fa yóbbu bi Cheikh Sidiya yégéen sëñ bi jàpp nañ ko mu woo ko mu ñëw mu ne ko sa waa joojee di tubaab bi dañ ko jàpp de dem na de fi mu toog rek fi la daal di gumba mëntut a gis mënta gis ba juróom-ñaari at yi mat ba si mi ñibbisi bi mu ñëwee daaru mën naan Cheikh Sidi yëg ko daal di koy woolu mu ñëw mu ne ko xibaar bu neex da laa lay wax mu ne ko sa waa ja de ñëw na te dara la jotu ko tubaab yi mënu luñ ko dara ñibbisi na de mu daal la xifeet daal di ko ne bala maa amati jàmm dama ko teg bët Cheikh Sidi daal di koy booleeg ay ndaw ne ko yóbbu leen ko ci sëñ bi biñ laataa egg fekk na sëñ bi yónni ay ndaw di ko gàttandu bi muy jub kër gi rek fekk na ay ndaw ñëw naan ana Abdul Hayy ana Abdul Hayy ana Abdul Hayy mu ne maa ngi nii man de Abdul Hayy laa tudd ñëw luy sëñ bi mu egg see sëñ bi ne nañ ko daal dalal ci ak ab dal ñu dalal ko sëñ bi yàq koo gis loolu nag bi mu ko woo ba mu ñëw fekk na sëñ bi àndaa leen am mbuus def ci ay yére ak i barkeelu ak yëpp laj koroñ ak suuf ñaan suuf seeg yëpp teg ci wetam mais gis ku ci ne xool sa morom waxuñu ab diir biñ tàmbalee wax nag naar bi ne ko waaw man sax bëgg dama xam ba xam maag yow ku ci ëppi at ku ci mag sëñ bi ne ko waaw foog nga yaakaar naa maa la mag de ndax fàttaliku nga xar moomee nga xam ne gaynde ga da koo rayoon saxarum baay ma gaynde ga rayoon ndax fàttaliku nga ko mu ne ko loolu nag dañ ma koo netti looyu mënuma ko fàttaliku ndax sama ngénte la xewoon sëñ bi ne ko booba xar ma dafa nàmp cib xaj te nar la koo tudde te nga doon sama taalibe te bëggaluma la loolu moo tax bal gaynde gi mu rey xar ma bala ngaa ñëw moo tax bëgguma ñu tudde la xar moo xam ne xaja ko ma nàmpal waaw moo tax nag maa yebal gaynde gi mu rey xar ma ngir ñu bañ la koo tudde xar mu mel noonu ndax dama la doon waajal ndax da ngay sama taalibe waaye waa Mbàkke yaa mag fuuf de ko yaa mag sëñ bi ne ko nag waaw kon nag mën ngaa ñëw ma ñaanal la waaye boo demee na nga jaari njaañ doori ñibbi mu génn ak bagage yi ndeke mbuus mi sëñ bi def na ci li ñu ko war a sànge ak ñaan gi ak yëpp ak barkeelu yi te moom xamul li xew mu génn war gilee moom taseeg Cheikh Ibra ci bunt bi Cheikh Ibra ne ko naar foo jëm mu ne ko sëñ bi damaa yeey waaye naa jaar nga njaañ mu ne ko da nga yàgg njaañ de loolu la wax mu ne waa da nga yàgg njaañ de naar da nga yàgg njaañ de waaw da nga yàgg njaañ ba mu egg see njaañ rek dafa daal li mel ne lu tooy ñaari fan la fa am faatu ñu suul ko fa foofu lañ ko de ña ngi koy siyaare ba tey ko wax dem da nga ko gis